ndeysaan Mama yaa ngi noonu ak ay waa këram soldaaru Bamba Mama yaa siyaar naa la. mais auzu billah bismillah inna wali yàlla Ndiaga Pro maa ngi lay bëgg di la delloo siyaar bëgg waaye sant Serigne Touba rek waa duguleet waa noonu la mën a demee parce que moom suñu mbër la suñu xarit la suñu mbokk taalibe la nekk nit ku baax nekk nit ku ñu dëggal tamit moo tax lu mu xewle rek lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw taxawu ko. waaye mbër mi daa màgget Lac moom xam naa dépense lay daw rek moo tax mu jël combat bi mais Kalfara moo mën fukki junni Lac di ñëw barke Sëñ Touba démb bërki démb laa contact ak moom peese naa ko mais gis naa ni du moroomu sax wër na Serigne Touba mooy loolu. waa namm nañ ma nag Ndiaga waa Ndiaga Pro il faut coow li bari parce que tey jii nii dama ñëw jël mbër boo xam ne ñëpp dañ ko fi bàyyi xam nga moom tamit mu taamu ma bëgg ma trop yaakaar ni combat bi combat bu yomb lay doon mais mi ngi nax boppam seetaan naa ko xool naa ay mosuma seetaan combat am mais bi suñu combat taxawee ma ak moom étiqué naa ko xool ay combat am mais bërëb tappat rek lay bëre xam nga xaas xirib mu daw dugg say tànk daan la mais bii bu yaakaaree ni noonu lay demee mi ngi nax boppam. waa kontaan si yow nag di kontaan sëñ Gora Seye danaa baar de Badou Boy parce que ginnaaw yàlla lépp moom la sëñ Gora Seye barki Seydina Mohamed te dinaa wax si moom ba xoteeku billahi li si kanam raw li bët à suivre merci bége am good ñu very good mi ngi noonu doomu Tëngéej ak bari ñi la mais champion day ñàkk waaw mbër maa lay siyaar waaw ñun garaawuñ sax waaw maa ngi taw bët ñu lay siyaar bu baax baa nga jàmm waaw waaw mais dañuy santaat yàlla rek di julli Seydina Muhammad di santaat suñu ñaari waajur bu baax a baax waaw lii c'est normal parce que Karbala suñu rakk la ñu ñëpp ñoo bokk dëgg dëgg c'est normal bu xewlee ñu ñëw teew assisté ko quoi dooleel ko accompagné ko loolu mooy li ñu wax parce que ñun dañuy am ay bés après ci kanam kon ku si nekk boo amee bés rek dañ la war a teewoon dooleel la mooy li ñu war quoi waaw yaa ma gën a xam mooy loolu yow ama jàmm rek